xaalis ne leen boole. d'accord xaalis de leen boole kon nañ ko wax mu nekk ndaanaan boo xam te ni kenn du ko nantamle mais ci biir loolu nga am ñoo bëggoon a bëreel yàlla def ne bëre woon ñoom am benn combat boo xam te ne moo nekkoon sa kanam muy sa combat ak ki xam te ne moom mooy Mame Balla demoon nañ bañ la ko njëkk a proposé nangu ko woon combat bi lan moo taxoon loolu. waaw parce que comme dama am staff. mais man moom wax dëgg yàlla ñu ma koy soog a wax sax man dama ne Mame Balla waaw na ñëw parce que booy yi ngeen di yaakaar ni pour mu bëre ak ñoom wax naa ko si début. te wax nga ma ko it. waaw man ne booy yi ngeen di wax ni duñ bëre ak man. duñ bëre ak man te bëgguma toog ñooñu ñuy bëre ak man bi nee ba xam ne lii moom sës mënatuñ seen manager rek ñëpp puus leen si la ñuy bëre ak man te ñooñu ñu may moytu ni daw yëpp am na fi yoon ba may jaar ñoom dama leen taxaw ci kaw di leen xaar ñoom. mais Mame. waaw mais Mame Balla dafa duggoon yoon bi may jaar ni parce que boo fi limee sama génération nga wax daanu si ku mel ni Marley bu ñu waxee dëgg. dëgg la parce que Marley tam bu ma ko daan ñu bu ko rey si làmb. wala ñun Anaconda moo ko daan déedéet. dëgg la Marley avant ma kaa daan kii la daan ne ko réel te ne ko réel ñëpp xam nañ champion bu nekk. machine yi ak soq mbay gi moo fi daan man ma daan ko. waaw te sama génération bi may ani boo yoonoon may wax. lim si kan moo si daan koo xam ne moom mun Marley wala moo dàq. sa combat mbay gi am na promoteur yi ko bëggoon sax. waaw sori woon na gars yi waxoon nañ si mais après xam nga. ku nekk li la gënal mbay guy xool leen ma toog. léegi première offre bi dafa bañoon ki nga xam te ne moom mooy Mame Balla après nga ne làmb daa am fu mu toll. da nga war a bëre pour mën a dem. parce que làmb ji boo toogee di xaar dañ lay fàtte mais booy bëree. dëgg la boo xesee ba liggéey ba am ci tuur ci làmb. gars yi xoolatuñ ki ngay bëreel say ndam la ñu xool. parce que làmb ji bu la Bombardier daane. defet la. bu la boo daane yow jaal victoire la. dëgg la waaw léegi làmb ji doo fi toog di xaar ko waaw. ok waaw dañoo ne man du ma dàq ji père ne du ma dàq ji naa ko. d'accord léegi su ma la déggee mooy que ne Mame Balla jaarukaay la. non Mame Balla lu jaarukaay mais man sama combat yu métti yi laay bëri nii. laay daa yomb yi moo nekk maag booyoo noonu. mais Mame Balla dafa xam waa parcelle dañ koo xam. Mame Balla dafa daan dafa bër. moo tax ma ne la man sama làmb yu métti yi laay bëri nii jamono ji ñu toll. est-ce que xam nga Mame Balla bu baax. Mame Balla champion la ndaanaan Pape Moro ba muy bëri Mame Balla fee France. boo ma ne ma mag Mame Balla am nga combat Pape. ñoom ñaar ko ci daan. ñoom ñaar Mame Balla lañ jox victoire. ba pare Mame Balla daanaat sa doomu day Tapha Mbeur. waaw daan Tapha Mbeur. am na keneen foofu daan ba mu ba mu jëlee ne ko réel daan ko. si bañ àndee ba ma wax toogal ñu mu daan ko laa xam ne yéen ñëpp ñi leen daan yëpp naa leen daan incha allah. kon tamit da ngay ñëwaat jiraaf Mame Balla nag moom tam ñàkk na chance ba jël ma nii incha allah naa ko daan. parce que Marley moom daanee Tapha Tine 2 jours wala ma reer sax defuma ko 6 jours. Khalil ma naan Tapha Tine naa la jël revanche mais gëmul woon loolu moom tamit. Khalil Habib indil leen ma shooting ki nga xamante ni moom mooy Anaconda kon niñ ko defee ci ki nga xamante ne moom mooy Mame Balla état physique yi nag changé na de ndax booy bi dama koo gis ak Modou Lo gis kooku Franc muy contact ba pare di entraîner ak ñoom aja Khalil soo samaane booy baa ngi nii de Anaconda shooting bu bees tàq la état physique yi. soo xoolee fii mën nga ne daa ñam. mais physiquement boo ko xoolee nii xam ni taxaw. mais Mame Balla bi ma gis démb. waaw non Mame Balla. la ilaha illallah. wala yéen ma image Mame Balla. Mame Balla top 5 moom. la ilaha illallah kenn du naatal leen daanaanam. Mame Balla bu ñu ñëwee si làmb ba tey nii la toll. maa liggéey ba toll nii. changé na de. xool leen suñu début maa moom man bu may soog a ñëw dama. non non Mame Balla yi ay Anaconda am nga combat de. ba tey nii la mel laa am nga combat de. loolu lañ mel si làmb. man gudd rëy daanu ma de yow. xool ko nga ni man gudd rëy daanu ma de. mais dégg nga lu wax. waaw man fii moom may daan. nee na yaa ngi soog a am combat. nee na li nga def géejuwaay. lijjantiwul loolu te nee yaa ñooñu ak ñoom du benn. waaw loolu la ngay wax nii rek xam nga Mame Balla booy mi toog ñoo koy dugal si gàmm boo xam ne moom sax nekku si. waaw. bar gaam. xam nga làmb ji léegi dafa changé. làmb la de. làmb la de combat bu neex. dafa am façon bëre bu ñuy bëre. day arrangé ku ne. acca fi nga nga ni loo wax léegi. am na xeetu bëre bu Mame Balla. am na lu neex lu doon wax de nga ne booy yi. am nga combat de. mais am na lu neex lu mu doon wax nee na booy yi la. Mame Balla maanaam. waaw maanaam bu mu yenu yen bi. bu ko yenu. waaw bu mu ko yenu quoi. bu mu yenu yen bi de Mame Balla mosuloo gis mu am combat di waxee nii moo koy soo amee combat di waxee nii. kii am détermination. fa ngay xamee ne moom li ñu jël. la attanul quoi. day jàpp dafa am pression. dafa am pression quoi. ci naka. dama ko comprendre quoi am na pression bu rëy parce que xam nga bi bëre Mame Balla ñu doon bëre rek man bokkuñu. luy différence. parce que man sama bëre dafa salte. mais moom it bëri dafa salte. gis naa ne Mame Balla mun nga taxaw ne Mame Balla léegi lii lay bëre mooy man si làmb. pour nga gis ku analyser na man lii laay bëre. dafa jafe yombul. combat bi ma mujjee bëre kenn xalaatu woon ci àdduna kenn musuma gis ma song mbër ma. wax nga ma ko jëli ko si tànk yi waaye wax nga ma ko. waaw mais sama adversaire si moom laa sàccee li muy bëre daan ko si. ok moom jëlikat la mu jëli ko daan ko. d'accord mais nga dugg géejawaay duggaat géejawaay. loolu garaaw na de. waaw loolu mooy loolu làmb moo ñu boole rek moo tax. est-ce que yàpp nga ne loolu mën nga ko réussir duggaat. duggaat. mun naa ko teg gaal jeexal leen waa géejawaay incha allah. la ilaha illallah mais tey adversaire bi ñu gis ko ci côté communication. maa mën maa ëpp doole maa dàq xeex
maa ko dàq bëri fii nga toog Assane Wall da koo laaj te ni ma la ko xel noonu la ko xëy te seetaan nga ko. waaw mais loolu mooy yoon moom loolu la war a wax parce que mënu fee taxaw naan dañ maa ëpp doole dañ maa mun. mais li mu wax ci cadre bëri sérieux moom moo la dàq bëri. waaw moo tax ma ne ko man ak yow li mu wax yoon yëpp seetaan naa ko. ku ko si dàq. ak si weeru koor bi yàlla na yàlla may ndam ak ku gën a ñeme. Assane demal. non mais lu ma wax rek si man la nekk wax dëgg yàlla. est-ce que gis nga Mame Balla gis nga ko nii. Mame Balla ak Franc kooku. Mame Balla moom neexoon na Franc ngay contact ñoom Franc ngay contact ñoom góor a soog damay jàppande ñoo ko Mame Balla lamb du ay biceps. waaw non mais contact ak jour mbër kenn du ko xool ci man bokk du ma xool mbër si yaram mbër si bët laa lay xool. parce que booy xool ci ay tànk di nga nekk fi naan tànk yi nu mu toll ko ma songee naam lii biceps siis que man xam fa laa lay xool ci bët nga may xool ci bët. parce que am na yëkkati côté bi ñoo xam ne du ñu ay mbër kon bu nekkoon affaire de taille la kon ñoom bu ñu ñëwee ñu àlleen lamb ji lamb du foofu. waaw muscle mbër muscle buy màgg si yow. dafa war a nekk ay weer pour ñëw si yow benn muscle. parce que boo nga liggéey ko mu ànd ak sa yaram mais ma neexoon tey ma ñëw fi tool noo xamante ne sa. du ànd ak sama bëre dafa tool du ko neex. Mame Balla xam nga laa ko wax ba ñu gisante. moom waroon na toog fii dama ko ne sa état bi nga yor daanu ma yokk wax nga ko sama kanam de. waaw mais daa yokk. parce que man nag lan moo ma tëj si làmb man wax la ko tey lese. mais luur moom jafewul si man. mais nag wax dëgg yàlla Mame Balla bu déterminé wu. Mame Balla boo xamante ne jënd 9 millions billets. Mame Balla boo xamante ne dañ koo dee. mais Mame Balla boobu toog wax. pare ñu encadré ko waaw encadré ko Mame Balla maanaam li. Mame Balla du lekk ceeb lekk di cëppi cëppi. Mame Balla du lekk ceeb Mame Balla du lekk ceeb. yàpp gileem. yàpp xar yàpp nag. Mame Balla mi ngi ci ginaar yi régime alimentaire bu frais. waaye bàyyi ñu waaye nag Mame Balla. nawal lu bari yooyu baaxul sax si sportif fan cere laa lekk doomu séeréer laa. dëgër këcc góor gu dëgër gi lay dajale. barke maam Seera Fall. ay coach lañ ko tegal ay. waaw nañ ko tegal nañ ko gën a doole ay coach nag. xam nga seex. waaw seex yi waaw ñu ngi leen di bëgg bu baax ay ñoo ñu nekk si ginnaaw di ko jàppale loolu lu baax la. mais làmb nekkul foofu. wallaahi làmb àdduna yëpp mën nañ la jàppale. kee amul jàppale amul daal di ñëw daan la. làmb nekkul foofu de moom nee na li mu yor. làmb leen la. nee na li mu yor nii rey sa bopp. xam yaay kan loolu mooy làmb mais affaire ay jàppale ginnaaw loolu buñ ko amee dañuy sant suñ ko amul tam dañuy nekk suñu war a nekk rek. mais nee na xeex bëri ngay def nee na bu yeboo nga wàcc xeex bëri. Mame Balla mën a xeex. mais ana kon Mame Balla xam nga tax mu neex a bëreel. waaw moom day dëggal boppam te amul garde. mais nee na yow doo na gis sóoraale bu baax nag dama ko cax. amul garde te ñeme na. amul garde te ko amul garde ñeme kooku gën a neex a bëreel. mais nee na yow doo gis ku. kan du gis ku. yow nee na yow doo gis ku nee na da ngay gëm. Birame Ndiaye sax su mu ne ma del bëre nga bàyyi xeex bi. ah kon Mame Balla benn làmb laa mos a dem jëli mbër song la. muy combat bi ma bëri te damaa cokkaas mu ñëw ma xel laa ko tegal daan ko bokk. sëriñ ko réeroo am na de. non réeroo am na. avant may ñëw. ah ban. sama làmb man booy Dakar bu may daan dama ko dóor ba mu taw génn saako yi ñëw sàcc ma sama combat maa xeex dañoo xeex man sax gaañu naa si ci biir bëre bi. yaa may dégg maag sell bu ndaw dañoo xeex soog a bëre man sama amul combat bu ma ñëw rek bëre. kon bii doo yooru nee na ba xam nee na bu doo man mooy yooru xam nga Sénégal dañuy jaawale yooru ak gis lu leer dem daan. ok xam nga la mooy yooru ñu dóor la ngay sàngoo sa loxo looloo yooru di dugg kii. mais dem jëli nit daan loolu du yooru. ay Fallou Ndiaye combat bu neex la de. Fallou Ndiaye wala ñëw parce que man combat bi importance bi si am bi. waaw si ñaari mbër yi dafa am solo. parce que ñoom ñaar ku nekk rek bu daanee combat bi daa am benn touche. waaw benn touche mu defaat sa carrière. Fallou Ndiaye nag ni mu def ba tëgg combat bi man moom mu jaaxal. rawatina nag combat spécial ba. Dame Junior dinañ ñëw ak Ama bu Yaraax man man Fallou Ndiaye man ni muy tëggee combat yi man loolu yéem na ma mais est-ce que Anaconda mi toog. mën naa wax bii muy wax nii. am na fitu. jàkkaarloog Mame Balla si géew. allure bi. rawatina range bi nga xamante ni Mame Balla da koy am. loolu yaa ma ko gën a xam ak yéen ñi toog man si àdduna ay fit moom loolu lañ ko tegee nee man ragalu ko dara sama àdduna. Caatu Yaraax la doon wax fi nga toogee fi Caatu Yaraax daan toog daan man Balla maa ko mën maa ko lii. su ma ko jàng man du ma Caatu Yaraax. ku daan Caatu Yaraax daan. affaire la am na nga daan ay champion ay ndaraan yooyu mag a mag nañu waxante dëgg Mame Balla nag nee na. mais ñoo ñëw daan ñëpp da ngay war a daan rek. mais nee na bii moo gën a yomb nag. waaw na jàpp Mame Balla loolu la mën a wax pour dalal ay xelu supporter am mais moom bu tëddee nelaw ci njëganaayam moom rek mu tëdd. xam na ne man gënumaa yomb ñi mu doon bëri lépp maa si gën a jafe. Assane da koo laaj mu ne amul pression ci combat bi. waaw mais am pression xam nga nekkul ci ay aw ma ko si jëfin bi ngay xool ak nu muy waxee Mame Balla musul waxee ni musul defee. taayu Mame Balla est-ce que du la déranger. non mais dara déranger aussi. léegi ku dàq bëre. Mame Balla waaw loolu waa làmb ku dàq bëre yàlla na yàlla. ku dàq xeex. loolu yëpp ku ko. non Mame Balla ñu tuddee ko top 5 Mame Balla top 5 nga ne yaa dàq bëre. bàyyi rek top 5. gisaane mbër dina mën a bëre torop te du dugal nit sax top 5. nit nekk cuune sax am benn las kiri mbot boo xamante ne moom la fooyee si bëre wala nit nekk benn xoolal prise gat boo xam ne loolu la mun si bëre di dugal top 5 rek mun a bëre nekku si top 5. mais est-ce que du chargé tamit si yow. waaw ki nga xamante ni bu ñuy toll si làmb dëgg yenn jàppale amu ko woon te da doon wane fulla wane fayal wane gan mi si biir géew tey mu dem ba am tey jàppale boobu
toog fii démb plateau défier la. mais lépp lu ko manqué woon si làmb am na ko. kon du yow yaa koy xajamal yoonam. waaw mais maa ngi nii man mii di wax ma jàppale si làmb. man lépp lu may def si làmb maa ko defal sama bopp. sama avance laay inscrire salle sama avance laay fayee lépp coach bi may jox sax mooy bu ma sama coach sax maa koy fayal sama bopp. wàllum ticket maa koy jënd sama bopp. man lépp maa koy defal sama bopp si làmb waaw. parce que ñuy génn damaa sant yàlla bu baax te Mame Balla na am jàppale ne waa Guédiawaye yëpp nañ ko gunge incha allah. dooleel ko jënd ko ay ticket dooleel ko bu baax a baax. parce que saa jamono jii. waa Guédiawaye man saa pour saa bi ñëwaat na. parce que yabuñu parcelle. waaw mais man yabuñu ma. ci naka. waaw musuma daan. est-ce que nekkul ñoom laa la wax ba ci kaw ba seen champion yi ci kaw kaw maa ñoom. mais gaal laa fa teg. jàppuñu Mame Balla mu gën a si yëpp joo ko si géej bi nuuroo jaay. dara nekk ci guddi ba sotagul bàyyi ba kii Mame Balla. mais est-ce que jàpp défi ko waa pour ñu génn. waaye loolu di def yow itam nekk dama bëgg ñu génn ko waa dooleel Mame Balla. bu génnee ba dina baax si yéen. bu baax man ragaluma loolu. waaw mais est-ce que man kese dama ànd bëre yi man ragaluma loolu. mais état physique bi. gis nañ macha allah Anaconda bu développé wu ci masse. est-ce que jàpp nga ne état bi moom mën a daal ki xam te ne moom mooy Mame Balla. masse bi ñuy andi nii si shooting ak yooyu duñ ko bëree parce que boo contacté di nga wàññeeku. d'accord. da ngay liggéey masse boo xam ne pour contact la. parce que man sax soxla ma masse si làmb. d'accord. waaw per neen 80 kilos mën nga bëre 130 kilos. fan yi parcelle xew na ñu gis ni li ngeen def macha allah ngeen nekk référence si ñëpp. ñu gis ni chaque jour gis nañ vidéo yow ak Modou ak Franc dafa mel ni combat bi ñoom ñoo ko jël en charge Anaconda moo leen dénk boppam wala da nga jàpp ne li nga bëgg ci ñoom Modou ak Franc nga ko mën a amee ndax gis naa vidéo yi tout le temps yéenay nekk ak Tapha Mbeur. waaw loolu dañoo xam ne parcelle lañ dëkk rek parce que am na loo xam ne li nga bokk bul xaar sax ku la ci woo. man parcelle laa dëkk du ma toog di xaar ku ma naan kaay si 100% wala lii déedéet lii loo xamante ne saa ñu ko defee daal gars suñ si wootee bu ñu ko gisee mu rafet. man dama koy def man loo ma boole ñoom Modou ñoom Papa Sow. après man tam ma ñëw ñu yaatal ma uf ma. waaw parce que suñu njëriñ ñoo fa nekk. waaw ku la naan ay sangu sa taar la bëggal. waaw te Papa Sow carrière am jeex na bu ko neexoon mu croiser le bras nekk si leneen. mais tey yéene bu mu am si doomu aadama yeeg suñ surtout ñun ñuy booy ndaw yi foofu. Modou Lo mu ngi si fin de carrière. te tey moo ñu gën a sax bëgg affaire yi kon kooku jàppale ñu moo tax muy def loolu. kon ñoom waruñoo gën a bëgg loolu daal. waaw. waaw di ñaanal tam waa Parcelles 100% bi gën a mooy loolu. am tawfeex. yàlla musal ñu si cat tamit ak loolu. non man moom fi ma la bëgg intervenir mooy que Mame Balla bi ma gis démb mu taxaw physique bi ma gis ci Mame Balla taille bi ma gis ci Mame Balla nga xeebee ko nii man daf ma jaaxal. non xeeb lan Mame Balla moom xeeb sama musiba xeeb mu Mame Balla mais làmb laa lay wax ko waa làmb du ay dayoo. loolu kon làmb ponkal la ak ngan kon Modou Lo du nekk fii mu nekk si làmb. bu nekkoon tamit du ma contact du ma def dara may xëy toog nii rek Mame Balla mun na ma jaaxal mais man façon làmb ñi si nekk ñëpp. taa yu ñu yor yëpp am naa ko sama secteur. d'accord moo tax kenn jaaxal ma si te bu may contact ñëpp laay contact. mais est-ce que contact bi ngay def mënuloo réeral le jour yi boo yee ngay contact ak Franc xam nga li ngay def ci contact li ngeen di bëree ci contact bi ak li say adversaire di indi ci biir combat bi loolu mën na am différence. waaw mais loolu du dara man bëri naa fi làmb sax contact ko moom ba làmb ji ñëw ma ñëw daan. waaw mais est-ce que non li ma bëgg wax mooy est-ce que le fait que ngay contact ak Franc est-ce que loolu du la réeral. li tax contact ko ma sama combat bi mooy maa ngi réparé. parce que dama def soog. am tànk bi xotteeku fii ba sat bi. te bu ko seentee gisoon du ma bëre ma ut peinture ko ñëw bëri si. loolu xam nga boo waxee nii rek bàyyi après gars yi dañ naan waaw loolu du yoon waroon am combat contact bu moo tax ma leeral foofu. waaw mais contact bi loolu man maa mbër laa boo xam moo tax doo ma gis ma am benn masse man su ma bëree su ma kiwee ba pare mu tudd. comme bëree ba pare. contact laay faral di def lu bari. waaw man contact mooy sama moom mooy dimbale quoi si làmb. waaw moo tax man taay bu mu am si làmb mun naa bëre ak yow. man taay bi ma gën a sonal mooy lese même sama supporter sax boo ponkalee la ñuy gën a ñeme mu bëre ak yow ka nga ndaw. waaw parce que dañuy jàpp ne man soo yoree boo tolloo ak man du ma la jox cër bi. loolu la ñuy jàpp mais comme Mame Balla xam nga doo tëdd di nelaw da nga dem rey sa bopp. tey fii ñuy wax ni dañuy wax nii rek mais tey fa la ñu xamee respecté naa ko wala respecté moo ko mu ñëwee ba làmb ba sumeeku da nga xam ndax dama doon nelaw wala man maa ngi doon entraîné ko waa. pour yow Mame Balla lan moo koy daane. lan moo koy daane. Mame Balla li koy daanal loolu ñuy wax fii nii. lu ñuy waxtaan biir néeg la. lu nekk suñu xel. mais ñi xam làmb dëgg. duñu attee mbër si ay affaire taay. ñu xam làmb laa dëgg ko waa. duñu attee mbër si ay taay. làmb du ponkal kese. fii chaque jour nga bàyyi sa écurie ku la ëpp wala sa koñ ku la ëpp te bëriwul. non mais Mame Balla parcours la def. non dafa mën a bëri ndaanaan la ki am sama patron Pam Mouro ma ne ko am nga combat ko xam nga jox nañ ko cër. waaw mais xam nga Pam Mouro mu doon bëreel. benn sens laa ëpp muy moom dafa ma doon jàngal père di ma jàngal moom nag père kese ko doon jàngal. man plus bi mooy moom dafa ma doon jàngal père di ma jàngal.
moo tax moo ëpp leen sens si wàllum bëre. ma demaat jàmbaar. waaw jamaat yeneen écurie ñoom grand aada ay américain bu nekk parcelle. yow mi écurie ñoom bégaay. fépp laay gëstoo yow mii tey boo ma waxoon benn xam-xam bëri dama koy jël li ko bëree. suñu grand tamit noonu. man xeebu ma dara kenn moo tax après loolu lay dimbale. d'accord noonu laay doxee biir. Anaconda mu dégg benn affaire boo xam te ne ñu ne autant Anaconda lamb gënu ko woon jox cër parce que dafa toppoon li nga xam te ne moom mooy cant yi ñu dem ba benn instant ñu libéré ko da nga jàpp ne cant yi nga doon topp tamit am na benn impact si combat yi ndax dama dégg ñu ne après dañ la libéré boobu ñu la libéré dafa mel ni de bañ la libéré ba tey yaa ngi ci ay dynamique de victoire. waaw parce que récupération moo doon tax quoi alhamdulilah ba yàlla defee ma sax man ay cant laa doon nekk. d'accord waaw loolu sant sëriñ bi bu baax. parce que làmb zaar la suñu digganteeg sëriñ bi moo ñu dimbale si làmb ji. te làmb daa am yemuwaay suñu digganteeg sëriñ bi amul yemuwaay. waaw kon alhamdulilah ba nga xam ne si cant lañ ma xam si cant laa doon dem. mais lenn lu ma taxoon bàyyi faale li ma wax ma ceene parce que mun nga toog sa gaal sa di cant. waaw mu ngi génne toog sa gaal génne xasida jàng wala nga xool noo def. loolu cant la mais guddee tëdd bi lañ doon wax. ak nekk si xiin yi di baax ñu ne de dem samedi ba samedi man nag chaque jour saa yi cant amoon na ma doon dem moom.